asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. bala ñuy tàmbali suñu waxtaan ak yéen ñu soññ suñu bopp soññaat parents yi ñu gën a góorgóorlu ci surveiller njaboot gi, di leen yëddu àgg ba ci di leen yëddu mooy di jéem a xam lu ñuy yendoo ak lu ñuy fanaane. léeg-léeg nga am fullay di jéem a xam seeni jotaay fu ñu génnee fu ñuy jëm, am vigilance. li tax ñu koy wax nag mi ngi jëm ci waxtaan wi nga xam ni moom la ñuy wax ci benn xale bu ñu wax ne fukki at ak juróom la am na ñu ne fukki at ak ñeent. defe naa ne benn chaîne bu ñuy wax Dakar Buzz moo ko doon gaaral. xale bi ñu wax ni dafa réeroon, yàlla dogal dellu si na. bi mu ñëwee Dakar Buzz ba mu réeree moo demoon di ko yëgle, delluwaat na fa. bi ñu waxee ne feeñ na, laaj na xale bi, laaj na yaayu xale bi, laaj na it kook yaakaar naa ne bàyyi la ci xale bi, mooy borom rasta ya nekk ca vidéo ba. xale bi nga xam ne nag moom la ñu wone moom ñuy wax ak moom muy ree, te dem nañu ba ca biir mu wax ne ña ko fëkkoon àgg nañ ci moom. ku ñu fëkk daal àgg ci yow war na am traumatisme bu feeñ ci yow, waaye ree moom ci fan yooyu ak muuñ warta bokk ci sa programme. mu wax ne dañu ko woo ni ko kaay ñu yónni la, kaay ma yónni la wax nga daal di yow. moom kon fan la taxaw ba woo la bi mu la naan kaay ma yónni la? foo nekkoon? seen buntu kër walla ci mbedd mi? mu jël oto bi, nee na am na ñeneen ñaar ñu mu fekk ñu jigéen ca biir oto ba. kon ba muy dugg ca oto ba mi ngi ànd ak xelam. ku la yónni du la ne kaay dugg ci oto bi ma yónni la, wax day yenu maanaa. nee na ba mu duggee ci oto ba lañu ko def lu ko nerawloo. nee na ñu yóbbu ko ci bërëb mu nekk fa. ginnaaw ba ñu ko jëfandikoo comme li mu wax, ay saay-saay dëgg-dëggi saay-saay jàpp la yóbbu la ci bërëb yow ak say moroom, dugal la foo xam ne fii nee na caabi ja baaxul. wax ji day mi ngi bëgg a am ay xajam-xajam. nee na ñu daal di fëgg bunt ba, mu dajjeeku, nee na mu daw. bi mu ko laajee dafa ne kër gi fan la nekk Dakar, mu ne ko déedéet xawma. kon loolu mooy li ci gën a yéeme. nee na moom bi muy génn ci oto bi yeewuwul, lañ ko def ci biir oto ba. biñ koy génnee kon xamul fu mu jëm. kon nan lay xamee ndax Dakar la nekk walla fan? waaye lu gàtt-gàtt bi mu yeewoo rëcc, la mu daw ak la mu dox wër na koo xamal ne moom bu doon fu génn Dakar du ko mën. xëy na nag ku tiit mën na lu ne, waaye loolu moom doy nam nattukaay. kon tëjuñu bunt bi, nee na mu génn daal di daw. alxamis la rëcc,
yendu àll fanaan àll. yow bu fekkee ne rëcc nga kañ la nga war a jëkk a lijjanti mooy li wér mooy gis ngay kër, ndax ci buntu kër benn pied la wax ne fa la fanaan. pied nag mooy rebooru mur yooyu wala banquette wala genre yu demee noonu. ok dañ laa fëkk rëcc nga, yow kay fexeel ba kër goo jëkk a gis wala koo jëkk a dajal ci mbedd mi ne ko dimbali ma dañ maa fëkkoon, wooteel ma numéro sàngam wala boog yóbbu ma bërëb sàngam laa dëkk. nga yendu alxamis fanaan ba ca àjjuma ja ñu fekk la ci bërëb ngay nelaw. nee na jëkk naa wax ne kooka kenn la, am na feneen fu mu ne ñooña ñu liggéeyi woon ba wàcc la, kon ñaar wala ñett. wax yi jaxasoo lool. ñu ñëw nee na daal di koy yàpp indi ko ba ci buntu kër ga. mais sëriñ bi nan ngay fekke koo xam ni kii dañ ko fëkk? xanaa lu mu gàtt-gàtt ki lay dem bay jël oto di la ca dugal di ko fay dana la laaj version bu xaw a yenu maanaa. dañ maa jàppoon, dañ maa def lii nangam foo dëkk, bërëb sàngam, nu sa yaay tudd, nu sa papa tudd, ban quartier la, nangam mu soog a làmb poosam di jël taxi. waaye du ñëw rek lan la loola jot nga ne ko dañ maa jàppoon wala ba lu mu gàtt-gàtt dana la déglu. waaye xanaa bu fekkee ne loola am na yooyu élément bala lay jël di la sànni ci buntu kër wala ci benn quartier nga ne ko kër gaa nge ne mu wàññeeku dem, gëmuma loolu. ndaw gàttañ lu kon la mu doon def ci lu baax anamu. wax na daal benn grand ba yàgg mu ne ay grand. police wala gendarmerie dañoo déglu xale bi, su dee am na, wala ñu déglu yaayu xale bi, version ba convaincre leen, moo tax ñu jalax leen xam ne lii nuruwul lu leer. xale bi fa mu nekkoon moo fa bàyyi boppam. loolu tubaab di wax fugue. yoloosu ànd ak sa suwaay wala yoloosu dem ci sa yittey bopp. ba ñu ko gisee mu nuru leen loolu, xëy na waroon nañ ko topp parce que xale bu majeurul bu defee fugue war la ñu lijjanti ci kan la demoon ala kulli xaalin. waaye tamit ñu gis na xëy na mise en scène la gën a nuru. xale bi moom mooy loolu ni ko xale yi di waxee, ñu bërgël leen bàyyi leen ñu dem. ne su dee ci yoon rek waruñoo téye xale bi tant que ñoom police yóbbuwuñu ko ci nit ku xam loolu ci wàllu faj, ñu koy wax gynéco, mu saytu yaramam biir ak biti, xool ba xam àgg nañ ci moom wala àgguñ ci moom. duñ ko yebal mukk muy dem seen kër. léegi bu fekkee ne ñoom xale bi dañu wax ne dañu àgg ci moom, léegi fi ko police jëlee ñu enquête ko, laaj ko, yebal ko mu ñibbi ci guddi googu wala ci weekend bi. su ko keneen jaaree ci kawam moom, noonu luñ koy lijjantee. police du jàpp ku ñu sàccoon wala ku ñu fëkkoon mu wax leen ne àgg nañ ci man te yóbbuwuñu ko ci gynécologue ak bu mu mën a doon, muy public wala privé, ba mbir ma ñu am ci ay tegtal yu wér soog ko bàyyi muy dem. yaay ji nee na moom gëmul viol bi parce que expérience su jigéen la. nee na ku ñu jànq daal bu ñu àggee ci moom yombul muy dikk rek nekk ci boppam di lekk ak a naan di cëppi di tëb di dal. loolu waxu jigéen la te yenu na maanaa ndax nit ñi dofuñu. ñëw nga ci ay kër, daw nga, rëcc nga, ndaw bandi yu ñàkk bopp, bàyyi bunt ba mu nekk bunt bu baaxul. de bunt ba baaxul xanaa dañ lay yeew ba nga dëgër, waaye duñ la, su dee naroon nañu leneen
yaay ji nee na secouriste yi ñi nga xam ne ñoom ñoo ko wallu ñi nga xam ne ñoom ñoo wallu xale bi wax nañu ak frère am frère bi moom ci boppam wala boog frère yaay ji la wala keneen ki toog xëy na moom la ñuy wax wala boog moom nee na ma ngay wax naan nan nga mën a indee xale boo xam dafa réer indi ko ba ci ay mbokkam te demoo wax ak ñoom loolu lu doy waar la. Dakar Buzz def nañu liggéey bu am solo waaye mel na liggéey bi moom it des na ndax xale bu am 14 ans 15 ans nekkagul ku responsable te avenir am ca kanam la waruloo ko jël image am intégrale te floué woo ko loolu it faute la faute bu grave lak sax du code bu ndaw de waroon ngeen a voilé kanamu xale bi à la limite ba ci kanamu yaay ji ko jur ndax su ëllëgee xale bi day màgg looloo tax ñu koy def kon ay damm-damm yu bare ngi ci biir mbir mi peut-être ñoom lu baax lañ ci jublu woon lu baax lañ ci mais il faut être plus professionnel que ça il faut être plus professionnel que là parce que xale bi moom amul choix te xëy na yaayam jooju ak papaam ji jànguñu ba xam ne noonu lañ ko war a defee waaye yéen lu mu bon xam ngeen ne métier moomu du métier moo war a jël ay image yu xale yoo xam ni joxewul accord am parce que xale la il n'est pas responsable ngeen jël ay image am fuluwalewu leen ko dëj ko ne ko rëññi ci internet loolu itam njuumte gu rëy rëy la njuumte gu rëy la. asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.